waaw ci ndaw li lay ñëw ndax dañoo wax ne su mooy yàlla baree ndawoo ko def te mooy yàlla su baree dee bari moo taxoon ñu wax ne buñ demee ba axiru zaman feebar yi dañuy bari dee gi dafay gaaw te ci ndaw yi lay ëppee parce que ndaw yi dañuy dem ba duutuñu am kersa duutuñu ragal yàlla duutuñu ko topp niñ ko war a toppee te seeni caaxaan dafay bari dañuy dem ba yaakaar ne seen diggante ak seen borom négociation moo fa nekk tax na ñoom ci seen bopp lu leen neex def lu leen neex wax suñ yeggee ci diggante boobu nag yàlla daf leen di booleeg deegu bari ndaw lu ñu am yaakaar mu dee ndaw lu dem ba am yaakaar ci boppam itam dee ndaw lu yaakaar ne su demee barab sàngam tedd suñu borom xaar ko ci diggante bi balaa yegg ci barab boobu faatu su yaakaare ne at sàngam laay am soog a mën a topp yàlla balaa at booba jot moom mu dee kon ndaw yi dañuy deeyaale mooy yàlla. donc nañ dellu si suñu xel. kon dañoo war a delloo si waat suñu xel delloo si waat suñu bëgg-bëgg ci yàlla ba nga xam ne ku ñu gis xam ne ñii ñu bëgg yàlla lañ waaye ragal nañ yàlla te ragal gi ñu ragal yàlla moo leen di may bu ëllëgee ñoom ci seen bopp ñu toppaat yàlla topp guy tax ñu mën a mucc waaye ku xamut loolu doo dem te ndaw nag dafa cher ndaw dafa cher lu ñu war a conserver la El Hadj Malick ndaw mooy loo xamante ne doomu aadama su ko ñàkkee am na rupture ci léppam yàqu na waaye su ak ndawam baaxee ak magam rafet na kon ndaw dañ koy réparer fépp fu mu dëng dañ ko war a jubbanti fépp fu mu juum daf ko war a gaaw a tuub